سيدي ابراهيم من ياس رضي الله عنه سنغال يبقى من نكون جوكل ني بوك سي طريق بيك ني بوك سي طريق بيك ني گم دين محمد ني گم دين محمد امن ني نكون جوكل دما دون بيندي سي خليفه يي نك سي ريومي تي ريبريزانت في طريق الشيخ سيد احمد التجاني سو باي امون بن طالبي نيانيوم بودان ديم دي فريكانت توجور شيخ ابراهيم نياس ما لاج كو نيكو واو داما بوجي بيندي تي موم واخ ما موي كان واخ ما رك بن واخ بو غات مو طريق الشيخ دي بودون ام بور فاري ماني سيد ابراهيم نياس موي بور فاري طريق الشيخ احمد التجاني نعم من طريق الشيخ بودون ام بور فاري من سيدي ابراهيم نياس موي بور فاري طريق الشيخ احمد التجاني نيب خامكو سي سلال نيب خامكو سي مباخ نيب خامكو سي تاب نيب خامكو سي يالا نيب خامكو سي خام خام نيب خامكو سي ايتي نيب خامكو سي افور نون نك نو امال كو نديوكال نخ لي يونتي بي صلى الله عليه وسلم دو ام ايمان امي بعد امي yonent bi dana wax ummu aymana de suma gannaaw nday moy suma nday man ni wax non man ma cheikh tidiane gannaaw seigne babakar si alhaji ibrahim nias mo don suñu bay circonstance yu dir yu met ñepp dawñu mu bot na nek suñu bay ya nek suñu bay nek suñu niyay ndax digeunte seydil hajj malik al hajj abdullah yasmatul wax lolou mom liñ ci xam bari na buñ ko waxon tay ci liñuy fanan liñ ci netali suma baye mi ngi melni bi mu jikke di dem kawlax suma mama hajj malik def na bu sa tank tege kawlax la ngay jikke def bala nga def dara demal nga seet ci baye al hajj abdullah yas muni bi mu ñewé nuyu ko liko mam al hajj abdullah jikke wax na nga def ak salatu tasbih seetal la rek ne moko ci la ma xam mun ma nga def ak فاتح بنيت الاسم ما وخكو تي لا ما خم مني بابو كات دي نيهو نيب كات لا لول لا كو بابو كات دي نيهو نيب واو لول ولر بو باسي لا خم نكو مي سيد ابراهيم نياس لي فيك دوندم خم كو مو بوج خم خم لول ديكو جانغالي لي دالون سين الحاج مالك موكو دال سين الحاج مالك داي جانغالي با سيمين بي مو ديمي برزق لا باي جانغالي سيد ابراهيم نياس دوندم ييب داكو جانغالي يي جوليتي تبارك الله نك واي نون نو ام تي موم تير بوبو مو سونو باي غناو سونو باي سيركونستانس يو ديس مو اندكو نون بوت نيك سونو باي دي نو جوخ دي نو خلال با تاي نو مانا تاخاو كون امير نانكو نديوكال ci walu association bi créer la fédération des associations islamiques mu jël ansarul din bolé ci biir kilifa yi ci yalla musul ni woné ni police té nañ ñu xobal nañ def nañ ñu nek mo ci serigne cheikh mbacke ñom dong ñono appuyo bañu genn ci circonstance yo tabarakallah man na wax ni ni mu mujjé waxal ci la bok ndax biñu gissé ci gëna ëlëk sa lañ ko yobbu lon bo mi ngi ci fever bi ma dem kawlax ci gamu alhaji usman kan dama daan def rek suñu gamu timis lay ñew fekk gamu bi buñu nopi ci table ji rek ma talal ko sama loxo mu ñaanal ma dal di dem waye bi yon nak ma ñew mu ni ma ah do mëna dem ci ngeel nak ndax sa bay alhaji ibrahim nias yone na ndaw neena def la soxla bul dem te gisul ma joge ci table di ñew julli suba tok ba wetu 8h30 ma dem ndaysan man ko bekk ñu ngi tedd sangoni ben seru legos bu bulo bu rafet ma ñu nuyu ko tok ci suuf da ngay ñewon ci gam gi maniko waaw mané waaw bu ma gisone cheikh tidiane mom lay waxal bay neexu lu gis ay mo wax yow denk ma la ma denk gi nga yi xew yeb ci senegal waxon na nako ni su ngeen ragale nak da ngeen daw ci ngeen ragale da ngeen daw waye donu len koy daw wax ma yu bari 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 bari
attirer ci suñu attention koku kon li qatratun min al bahr ci liñ ko wara defal ben tokkal bu jigi ci geej ci ñiko mom la bokku ñu jox ko won nit ñi ni cheikh ahmed tijani du moro du moro la waji xani te gox bo meuna dem da fa fek ndongom bu mat seuk serigne gaay mi ñi natte ak no barki dem la ko wax ci tiwan man len di ngeen xol cheikh ahmed tijani rek ni ci genné man len ma dalel len ko ci ñom ali harazim barad ali tamasini arabi ibn sahid damrawi ibrahim rayahi ba ñew ci cheikh omar fouti ba ñew ci alhaji abdullah sayyid alhaji malik man len ñoy ñu ñoy mbolo mu jëk mi man len ngeen gis ni ci mujja ñew gannaaw man len ñom serigne babakar ci ñom alhaji ibrahim nyass ñom serigne hadji touré man li man len ñu man ni waaw ñi ñoy ñu mujj ni te amu ci ñoñu ñi ñi tuddé dandalek cheikh ku len kenn ku ci ñoñu kon lolou mo len won cheikh moy kan mom ala ibrahim yes mo bok ci ñu ko don kenn relantewul ni ci ñu don cheikh ahmed tidiane la bok ci ñu don fay dom la bok ku nek ak nalako yalla may lolou nak kon pour waxtane ko xali deg ko alal la sen trésor la te buñ len ko waxul ñu xam ko duñu xam kan ñu si len ko waxe netali len ko ñu xam ñi ñu am ñana ba ëlëk di du len mëna xayaano dara lool rek la motax ñu tann ko mom tay jaglel ko bës bi muy bësam di bës bu tedd ñu ñaan yalla ko yalla dolli leer te teub ci mbollem ko fi teew